صلى الله تعالى عليه وسلم حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen nuyu fi nga xamante si fi leen daan nuyu di seen bu mag bi di HK TV ñu ngi leen di ziar baax a baax ci weer bi nga xamante si ci la nekk di leen ci baal àq te it di leen baal ci weer bi nga xamante si weeru ngëneel la weeru yërmande la weeru goreel la ci sawara ñu ngi leen ci nuyu baax di leen ci ndokkeel di leen ci ziar baax a baax. di weeru saxru ramadan mubarak ñu ngi ci nuyu ñëpp di ci baalu àq ñëpp di leen waxtaan ak yéen ci waxtaanu koor tey nag ñu bëgg ci ñëw ak yéen ci lu gàtt rek lenn ci ay soññee ndax koor moom dafa nekk loo xamante ni si suñu borom bi koy wàccee moom moo koy fayal boppam. kon nag loolu war naa tax ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax ndax koor moom jàpp naa ne kenn mënu cee ngisal julli yaakaar naa mën nañ cee nekk di ngisal leneen ak leneen mën nañ cee nekk di ngisal waaye koor moom yaakaar naa kenn mënu cee nekk di ngisal kon nag loo xamante ne si la loo xamante ne suñu borom moo koy fayal boppam te wax nañ ne koor bu ñëwee bunti sawara yëpp dañ leen ci tëj di ubbi bunti ajana yi di ci tënk sawara kon nag loolu nekk na loo xamante ne si jullit bi war na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax jullit bi ci amul ngànt daal war nga cee mën a góorgóorlu bu baax a baax ndax mën nañ ne dooguñu dugg ci koor ndax romb nañ ci ay bis waaye fi ñuy waxee rek mooy li nga xamante ne si mooy ci bis yi nga xamante ne si moom la dëgmal ñu gën cee góorgóorlu lu baax a baax ndax am na ñoo xamante ne si maanaam bis bu njëkk bi daan ko respecté daan ko woor ni mu waree rawat na nag ci naafile yi waaye bis ba ca topp ñu jéem cee góorgóorlu waaye bu koor gi amee juróomi fan jàpp fukki fan ba keroog muy àgg am na ñoo xam dañ ci commencé yaafus ba nga xamante ne si lu baax li nga xamante ne si ñu ngi ko ci doon def dañ koy wàññi bu baax a baax ba daanaka sax am na ñoo xam ne si bu demee ba koor gi di jeex mën naa ne duñ ci woor benn fan te it loolu mën naa ñàkk ndax ab jullit moom bu fekkee suñu borom dafay wàcc loo xamante ne si ak jaamu la te loo xamante ne si nee na moom moo koy fayal boppam boo ci xasee ba dugg rek war bu amul benn ngant war nga cee mën a góorgóorlu ba def ci sa kéemtulaay kàttan ba def ci loo xamante ne si ëllëg ci biir boo dajee suñu borom bu loo koy fay da nga ne man lii xanaa def mu ko woon kon nag ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax bëgg te it ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax képp koo xam ne si daal moom jàpp na ne amul ngant ci koor gi ni nga ko tàmbalee muy ci jaamu yàlla yi ci naafile yi ci lu baax li nga ci tàmm def muy ci jàng alxuraan ak ci durul xasida ak ci wér salaatu ala nabi goo man ak astaxfirullah ak lépp loo xam ne si lu baax la rek loo ci tàmbale rek naa fexe ba nga jéem koo góorgóorlu ba jéem ko matale ba bu ñu demee ba ne koor gi kat tey la war a jeex fekk na yow la nga nekkoon rek nga nekkoon loolu sax da lay dimbale ba bu koor gi jeexee da nga mën a continuer la nga nekkoon ndax lu baax moom nekkul ne ci koor dong lan ko mën a defee waaye dafa nekk loo xamante ne si xëy na da nga koo gën a taamu ci koor waaw waaye nag nekkul na ci koor rek da nga war a mën a defee lu baax loolu léegi nag lu baax loolu pour nga mën ko continuer mooy day nekk loo xam ne si da nga koy tàmbali ca tàmbali maa ba boo ko tàmbalee nekk ci di continuer moom loolu dana tax dañ ci dem ba sa yaram da ciy toqi ba boo demee ba koor gi jeex da nga mën a continuer lu baax loolu nga nekkoon kon nag ñi leen ci soññaat baax a baax lenn li xam naa ne ab soññi rek la woon du nekk loo xam te si dañ ko waajaloon ngir def ko muy aw waxtaan waaye ab soññi rek lañ ci jubloo kon nag ñu ngi ci nuyuwaat ñëpp di ci baaluwaat ak ñëpp di leen baaluwaat ak baax a baax nag ci koor gi di leen wax ne nag seen baa ngi nii di HK TV bëgg nag ngeen gën cee góorgóorlu
ndax yéen ñi nga xam ne si yéen suñuy téléspectateur yéen ñuy dooleel ndax ki nga xam ne si day seetaan seen bi di abonné di partagé loolu ndimbal la loo xamante ne si képp koo xam ne si yaa ngi koy def yaa ngi dimbale Aska TV yaa ngi dimbale alxuraan ndax seen moom alxuraan la ndax boo xoolee ni ñu ko xam ne si moom lañ koy tiitare mooy xaalimul xabiir sunu diine mooy suñu yitte kon nag suñu sañoon bu ne képp koo xamante ne si yaa ngi seetaan seen bi da nga ci jànge loo xamante ne si xëy na mosoo koo jàng wala it di nga ko jàng ci sunu ustaas yu xare yi nga xamante ne si ñu ngi ci biir seen bi di amal ay waxtaan yoo xamante ne si am na solo li nga xamante ne si ñu ngi nuyu nag ñi nga xamante ne si ñooy suñuy sponsor waaw ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaare di wax ne képp koo xamante ne si bëgg nga siiwal la nga nekk muy sam njaay wala lu mën a doon boo ñëwee rek incha allahu rabbi dana la ko defal ci anam mu sell ngeen ba foo bëgg mu àgg fa rek lu soobee Mawlaana dana fa àgg rawatina nag ci weeru koor yi nga xamante ne si moom la ñu nekk waaw. wajal saqirana yuwaqirul kabir wajal kabirana yuwiinu li saqir wajal qulubana ala tawadudi bila tanasuin wala taasudi